ak contentement bu mag ñëw teew fii ci biir ginnaaw raay fekk fi benn xale boo xamante ni espoir la fekk fi xale boo xamante ni ndaanaan la fekk fi xale boo xamante ni dafa doon mu bëri xale boo xamante ni dafa doon lu jët yi xale boo xamante ni dafa doon lu Sokh xale boo xamante ni biir xam sa cosaan la bàyyi ko muy ndaanaan dëkk bi mu dëkk Mandi Lamb waaye nag mbokk yi ñu ngi jëm ci bis bu mag muy bisu le 17 décembre ñu ànd ceeg Momo production moom moo ñu woo ci combat espoir bu mag combat bu doy waar combat amateur combat boo xamante ni amateur yi ñoo ko tàmm diggante Sokh bu Ndaw ak Talfa Sokh bu Ndaw ba bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan bàyyi la nga nuyoo ak réew mi. waaw avant tout maa leen nuyu ñëpp yéen journalistes yi di def déplacement yëpp maa leen nuyu bu baax waaw di nuyu waa ginnaaw raay fi ma dëkk rawatina RMK mooy yow di nuyu waa Pikine ñëpp waaw rawatina waa ginnaaw raay ñëpp nag bàyyiwuma kenn waaw di sant ñi ma jàppale ñëpp si open presse bi nag waaw di leen sant bu baax di leen ñaanal jàmm fi ñu may séntu incha allah bi samedi incha allah waaw yàlla na si yàlla am ndam bu sedd incha allah. nga dégmal bés muy bés bu mag bu bés bu ndaw ci yow nga tourné gis Sokh sa ginnaaw tourné gis Pape Sarr tourné gis Pokola gis Jacob Baldé ak yeneen i champion yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi fii bu ñu leen rek mën nañoo tuub lan la lay def. waaw dëgg la loolu sant yàlla xam nga ñun ñëpp ay xale lañ ñu ngi si làmb waaw comme ni nga ko waxee rek ñoom samay mbokku mbër rek di leen nuyu bu baax ñoom ñu def déplacement ñëw ak ñu ñëwul yëpp waaw xam nañu nekk seen xol waaw di leen ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm rawatina suñu laa écrit ak bépp mbër bu nekk Pikine nag waaw ak waa ginnaaw raay yëpp di leen dégg bu baax waaw di rafetlu seen taxawaay bu baax nag waaw ndax am na ñu bëri ñoo xam ne woo mën a mais daf leen jaral ñu ñëw waaw di leen sant si loolu nag di sant sama mbokku mbër yi fi teew ñëpp ak ñu ñëwul waaw di leen sant bu baax nag waaw nga jóge ci petit lo am ci ndam lu rëy ma yaakaar ne fa nga yem nga ne nag ma jox Talfa te xam nga Talfa ci bëri bi xam nga Talfa ci fit bi ak mën a xeex bi pourquoi le choix de Talfa. waaw dara comme ni mu koy waxee rek xale la quoi te man tamit xale laa damay yàqamti di bëri sama morom xale quoi te moom champion la waaw di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm mais ñun amul dara lu fees suñu bët quoi si laaw ay xale lañ dafa luñ fi jëm te incha allah des fois damay est-ce que Sokh bu Ndaw xam na Talfa non xam naa ko ni xamul lamb rek comme yeneen mbër yi am mais comme man li may faral di wax rek man du ma faral di jëli sama adversaire mu mel ak mu mel waaw li ne si man rek moo ma doy waaw li ne si man rek moo ma doy waaw loolu man li ne si man moom laa gëm moo ma doy waaw li yëpp di ma nag lu beneen mbër di indi wala lu mu nekk loolu su may bàyyi xel quoi. sa combat ak Talfa pare nga pour utiliser combat bi. lépp mën naa nekk ndax ñun man du ma sama man yilifuma sama bopp quoi du ma sama kilifa bopp am naa ay kilifa comme ku si mel ni ñoom si Balde ñoom nañuy àndal ci biir géew suñu nee bëre dañuy bëre bu ñu xeex la dañuy xeex en tout cas daal pare nañ si lépp waaw ndax ñu ne ay doomu Pikine lañ nag ay doomu mais seetaan nga Talfa dégg nga li mu wax léegi man waxoon ñu lay seetaan Talfa ngay wax dina la seetaan laay bon taay lan nga koy wax. non bu wax dëgg rek te yàlla tax man comme ni ma koy faral di waxee du ma seetaan adversaire quoi ndax moom jiitalu ma man li ma liggéey ak li ne ci man loolu laay appliqué jour combat wax dëgg yàlla seetaanu ma open par exemple te xaw ma lan la ma jox waaw loolu du ma si mën a tontu quoi. paa bi tey dafa mel ne nga koy xaatale kaani ngay liggéey. lan moo waral ñu est-ce que combat bi laajul xalaat. seytaane la. waaw dara comme lamb yi fi jàll rek ndax comme ni ma koy waxee rek lamb moom dëgg yàlla ku muy dépassé rek da ngaa ragal te man du ma ragal lamb nag bu mu ñëwee rek du laa koy bëree waaw te incha allah fas yéene si am ndam bu seetlu bi premier grand combat petit combat si yéen ak combat waaw ñun daa la si combat waaw yàlla may ma ndam rek incha allah. Talfa ni la boo njëkkee ci moom du duggal parcelle. waaw loolu ay waxu mbër rek waxu mbër moom day xool nu mën a déstabiliser rek mu def ko quoi mais man du may bàyyi xel waxu mbër chaque jour ma wax man li ne si man loolu laay concentré wu ma lu ne si moom waaw ñu mu gàtt quoi. mais xam nga ne combat du yomb. non si mënul yomb waaw ndax nee nañ jàmbaar rek dama damay sama di bëri ay jàmbaar waaw dama tamit jàmbaar ah quoi. waaw mais est-ce que dugg ci gox bu toll nii parcelle ak champion yi fa nekk nga dugg fa 2 fois te ku ne xam ne si nga def bëri tur coow yi dafa bëri woon trop mais nga ñëw am fa ndam lu rëy est-ce que duggaat fa dina yomb ñoom dina ko seetaan non dina yombam du yomb moom loolu yàlla rek a xam mais ñun moom liggéey nañu ñu mbay nam te incha allah bu sandee incha allah dañuy confirmer bu soobee yàlla. bu sandee naka nga fas yéene ak say supporters. ah ni ma daan ñëwee lamb rek comme lamb yi ñu daan ñëw yàlla ñu may ndam waaw su yokkul moom du wàññeeku du ma bàyyi dara bu soobee yàlla samay supporter nag dina woo si discipline ak fair play quoi
incha allah ñu dem yëngal ci kaw nag man ma yëngal suuf waaw bëri na même temps bi loolu dafa garaaw bu créé loolu. non xam nga fii ginnaaw raay la nag te buñ nee tëgg moom waaw jibi ngay ngay wax ak sama booy ñoom Rëm ñoom Tafa ak ñoom yaa bi noonu comprendre ñoom i fay waaw jibi mooy boss bi nag ak ñoom i fay mais comme dañoo jiital booy yi comme ñun ay xale la ñu bàyyi ñoom booy yi waaw loolu sant yàlla la quoi mais li sant à part que les jibi day waaw ndax booy yi li ne ci ñoom moom moo def si ñoom waaw di ko sant bu baax ndax moom bu ngeen a mag ji ba ñu yegg comprendre nga ñun instant bi ay xale lañ tey nag ñoo bàyyi ak booy mais loolu tam taw féex la ndax moom bu nekkee ak booy rek mel na ni ñun ñëpp ñoo si ñëpp quoi waaw di sant Manafa ak Baba ak Tafa Lay waaw di leen sant bu baax nag ñun andi si bëri nañ trop ñun fii ñu am ginnaaw ñun ñoo nañ am waaw xeebuñ leen benn yoon nag te tuutaluñ leen benn yoon waaw ñu plus teel sax dëgg nag yaakaar naa dana fekk sa bopp waaw ñun xeebuñ fuñ waaw ñun ñoo nañ am di leen sant bu baax nag di leen ñaari bërikat yi ñaari bërikat ñooy tey xam nga ñaari bërikat ñaari xeexkat kon combat boobu day war a neex des fois combat dina toll foo xamante ni est-ce que di nga xaar accompagnant est-ce que duñ jël ses responsabilités pour am ndam. parce que lamb moom lu mu laaj dañ koy def ndax comme tey jii tey mën nga ñëw yaakaar xeex indi bëre mën nga ñëw indi bëre indi xeex loolu lépp mën naa nekk lamb lu ñu naan naxante la ñun moom incha allah lépp mu suñu bopp yi bu soobee yàlla bu ñu demee su laajee bëre dañuy bëre su laajee xeex dañuy xeex. lan ngay wax seen autorité ci combat bi. waaw di sant ñi ma jàppale si combat bi waaw ku si mel ni Pape borom Italie di leen sant bu baax waaw ak lan borom Dias ak monsieur le maire Abdoulaye Diop di ko sant bu baax ak Ndiaye Ciss ak Ibrahima Ngom monsieur le maire waaw moom mooy sama monsieur le maire waaw di ko sant moom dafa may jàppale bu baax si lépp waaw di sant sama gars yi ak chef de quartier bi sama papa waaw donc maa ngi koy sant bu baax moom suñu père la mais moom mooy doom waaw di ko sant bu baax di woo père Ousmane Seye waaw sama papa dafa may jàppale bu baax waaw père Moussa di ko sant bu baax ak sama gars yi nag ñoom Lamine ak naar Biré maa ngi woo ñoom Lamine Jabaar sama mafia Texas bi maa ngi bëgg bu baax ñoom dañuy sonn si man di déplacé di woo waa ENDA yëpp nag ak waa Massa Baranga di woo waa jàmm ak waa ginnaaw naa yëpp maa ngi woo waa RM 4 nag suñu koñ di woo waa RM 4 suñu balaa ngay woote bay jeexal gars yi nee nañu Talfa dafa taxaw wax ak yow jàkkaarloo yow wax ak yow nee dañu bëgg nga taxaw ak Talfa nga jàkkaarloo moom wax ko lan nga ko fas yéene indi ci combat bi. non signature yi xam nga lan la wax moom dégg na ko. signature yi daal bëri na li ñu waxante bëri na est-ce que wax xajal bi fu mu toll nii aw lu may wax Talfa di ko ñaanal jàmm ba samedi rek incha allah dina mën a affaire yi dafa la mën a fanaan sànni lekk ko de. booy bàyyi leen seen sànni waa xëy na fan lay jógee ñu fay jàmm la. booy bàyyi leen seen sànni booy bàyyi leen seen sànni yëpp waaw waaw. bàyyi naa tal kon Talfa bu mu toll nii signature yi ñu def bëri na waxante nañ lépp lu ñu war a waxante moom nag moo tax ay bu mu toll nii man bu mu toll nii moo daane naa tam léegi incha allah bu soobee yàlla bu ñëwee naa wax. léegi ñu baal nga woote. waaw waaw di woo Ramou Macky nag ñu jàpp si bu baax waaw di woo waa Cité di rawate waa koñ bi waaw di woo sama waa koñ fii nii xam nga affaire maa ngi koy teg si loxo bii mu bëggal ma sama boy yëpp ma fi yaa xajamal bi su ma ñëwee damay juum di bëgg El Hadj Pape Thiam mooy suñu grand bu baax nekk fii si koñ bi waaw moom policier la te tamit xam nga si lépp lu ñu nekk mu ngi si sama mag suuna maa ngi woo sama maire bi waaw maire ku ma sax ak waa kër gi yëpp góor gi maa ngi koy woo bu baax waaw di woo waa Seras yëpp nag ñu jàpp si ñoom Mamadou di leen woo waaw sama nijaay nag moom wax naa dootuma ko woo ndax instant yii nii moom defal na ma lépp man maa ko desal fu mu toll nii te incha allah lu muy seen su man yàlla dina ko def bu soobee yàlla waaw di woo waa Casamance ñaalu Mosor Kadiaka di leen woo bu baax waaw nañ ñëw ci combat bi. moom suñu père suñu lépp la waaw lu ne si ñun moo ko def suñu waaw di bale di ko woo bu baax am père waaw di woo Eumeu Sène woo ko bu baax mu ñëw ci combat bi. woo suñu gànnaar mais man père laa koy woo Ama Baldé na ñëw ci combat bi waaw. waaw di bëgg gaa yëpp di bëgg ñoom Cheikh waa ñoom Tafa di leen bëgg waa koñ bi ak ñoom Pape Thiam waaw di bëgg ñëpp waaw di bëgg waa Kaw nag ñoom Paa Lamine Ndiaye ñoom Lamine di leen bëgg bu baax waa Daaru Salaam maa ngi bëgg waaw nan di leen bëgg bu baax ray rek. waaw di sant waa Ndangaan maa ngi woo waa Ebi nag man damay dem foofu noonu damay jàppale seen tool ak seen lépp di woo waa Bassour waa Fassane mu ne waaye Thiarane Jirna waaw di woo waa Niodior yëpp waaw rawatina sama papa Oustaz di leen woo di woo waa Jolof waaw di leen woo di woo waa Daara Jolof waa Thiel di leen woo bu baax waa Marguerite
waaw moo seeni nag maa ngay woo borom Medina maa ngay woo bu baax ñëpp da koy takk waaw moom sax lamb day ñëw nag mais bii dama gën a soxla loxoom waaw di woo gars yëpp ñu ñëw jàpp si ne ak borom sey waaw di woo waa Pàcc loore yëpp waaw di woo sama mbokk loore di leen woo Boy Jules may na ma 1 million. waaw Boy Jules may na ma 1 million nag waaw di ko sant bu baax nag Boy Jules man. Boy Jules suñu mbëru mag Boy Jules léegi am na xaalis. non daf siy jàpp moom suñu mbëru mag la mu ngi si ginnaaw yëpp nag suñu waa Gine Fala yëpp suñu coach yi waaw ñoom Sondel ñoom Fallou ñoom Yves ak ñoom Lise suñu boxeur di leen sant bu baax ak ñoom Cheikh Mbodja waaw ak ñoom Cibo suñu garaay ñoom ñoo ñu dimbali quoi ñun mënuñ dara ak suñu père yi fay waaw si côté moom di ko sant bu baax ndax lu mu si ñun moo def suñu di sant sama boy yëpp nag waaw di sant Thomas suma coach moo may jàppale musculation ak ñoom Cheikh ak ñoom Baye Moussa di leen déglu bu baax di sant Fallou Garas nag Garas waaw fi mu jëm moom moo ñu yóbbu ak otom di ko sant bu baax waaw ba sonn si ñun waaw di leen déglu bu baax jërëjëf yéen journaliste yi yéen ñëpp maa ngi leen di sant